asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibé yi ñu ngi leen di nuyu bu baax xam naa bu ngeen ñu gisee ñu ngi leen nuyu fii ci seen studio Soldar TV tey bu ngeen ñu gisee ngeen xam ne ñu ngi ànd ak mbokkum talibé mu mag kenn dootu ko présenté ñu sëriñ Abdoulahi Mbaye Pekh ñu koy nuyu bu baax a baax sëriñ Abdoulahi xam naa kon ñu bàyyi la nga nuyoo. maa ngi lay fay di am mbégte lool ci bis bii di bis Cheikh Abdoulaye Lahad. yëkkatil micro. lan nag moo waral bis bi moo mat a laaj moo mat a xam moo mat a bàyyi xel booy ñëw. jërëjëf sëriñ Abdoulahi Mbaye Pekh kon xam naa ni foofu lañ bëggoon a dugg sax incha allah kan mooy Cheikh Abdoul Ahad ak ki ñëw ki nga xamante ne dafa bàyyi ko bërëb sàngam dëkk di màggal si kooku nan la war a ñëwee ak kan mooy Cheikh Abdoul Ahad daal waaw. kan mooy Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdoul Ahad mooy Serigne Touba dégg nga ba tey ñu wooyee ko Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Lahad dégg nga ñu wooyee ko xalifa général ku lu murit dégg nga ñu wooyee ko naay bi Serigne Touba yëpp mu jëf ko. bis bii nag mooy bi mu ganee jamono. te Serigne Touba wax ca lam ca wax. gan gii ñëw bii am naa ci moom yaakaar te yaakaar yi sëñ Bamba yàlla du ko tas. fekk magam mi ngi buuf ci wetu Serigne Touba di Cheikh Mamadou Lamine Bara. moo tax ci ñi ma bokkal baay Cheikh Mamadou Lamine Bara jëkk ko tuddee doom. ndax waxi Serigne Touba ji Cheikh Abdoul Ahad. sëñ Lat Bara. moom sëñ Lat Bara. sëñ Lat Bara ci mag ñi la bokk. ci ñi Cheikh Abdoul Ahad di ko am ci turandoo ci la bokk. kaddu sëñ Bamba. sa Cheikh Abdoul Ahad mi gane jamono moo tax sëñ Bara tuddee ko ko. kon nga xam ni Cheikh Abdoul Ahad. yokkum jumaa ji Cheikh Abdoul Ahad. bibliothèque bi Cheikh Abdoul Ahad. autoroute bi Cheikh Abdoul Ahad. Daaray Kaamil Cheikh Abdoul Ahad. Kër Mag moom Cheikh Abdoul Ahad. université bi Cheikh Abdoul Ahad. armée yu bees Cheikh Abdoul Ahad. kenn du moom. est-ce que jërëjëf sëriñ Abdoulahi Mbaye Pekh xam naa ni xol yi sedd na waaye ñu ñëwaat rek ci jëmi bis bi ndax yàgg nañ laa gis at mu jot nga ñëw ziare si ki nga xamante ni mooy borom barab bi di Serigne Cheikhouna Cheikh Abdoul Ahad boo ñu doon dikkal tey ñaari baat ci Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad ci nekkuk Cheikh Abdoul Ahad. li ma am ci Serigne Touba doy na. sëñ Bamba ëpp na. waaye maamam Masurang doy na. maamam Masurang mu jur soxna Ndey Sorang mu jur Cheikhouna. fanweeri këram ak titre foncier mag juróom-ñaar la garanté tay la ko ngir jumaay sëñ Bamba taxaw. Masurang mu jël avion dem France jàkkaarloog tërali li jënti plan jumaa ji indi ko sëñ Modou Moustapha. alors ku ko sama am def doy na di. xoolal Serigne Touba fi mu jëlee ay taalibe maam Masurang dafa dem ba Gàmbi. Gàmbi la ci ëpp lépp maam Masurang la ñu gëm. bu ñuy màggal si dañuy yor ay tabala. xam nga lu ñuy wax. laay surungee yi. laay surungee yi. laay surungee yi toog naa bàyyi moor toog. mbooloo mi wër ko mu ne Ablaye Mbaye. xoolal ñi laay surungee bu ñuy seeni tool sax bu ko mbaam àll yàq dañuy tibb suuf ñëw ni bàyyi moor surang moor ñaanal lu ci buñ ko sottee fa toolee ne mbaam àll dootu ko yàq. kookoy ma surang. maami Serigne Cheikhouna. doy na. li maamam jumaay sëñ Bamba ji ku fi dugg da nga dajeeg jëfi ma Masurang kooku nag mooy sa maam doy na ci yoonu mu dëgg la léegi nag Cheikh Abdoulaye Lahad doog a ñëw kii li maam Cheikh Abdoulaye bari na de néeg ndeyam bi ñuy tëral Cheikh Abdoulaye kenn dëkku leen ci Cheikh Abdoulaye loolu daal xanaa doy naa yem. dëgg Serigne Abdoulahi Mbaye Pekh xol yi sedd na bu wér jërëjëf waaye ngir sàmmonteeg waxtu wi rek tey ñu gis ni mbokki taalibe yi gis nga leen fu nekk lañ bawoo ñëw màggal si ki nga xamante ni bii moo jógee masalan Ndakaaru dëkk tey màggal si kooku loo koy wax. mais li ma koy wax sëñ bi jar na lu ko jël na sol daal li weñ di daw ba mu xar te sëriñ bi ku feeñ ci bisu Cheikh Abdoul Ahad at mu bis bi ñëwee la Cheikh Abdoul Ahad la Serigne Touba waxoon Cheikh Abdoul Ahad ku ñëw am ci bis ba. am naa ci moom yaakaar ku ñëw ci bisu Cheikh Abdoul Ahad sa yaakaar du tos mais jar na jógee fu ne di. Ndakaaroo gën a tuuti. ñi dagg billet avion yi nag. ñi jógee Amérique ñi jógee Europe ñi jógee France. màggal si nañu. ni Touba bëggoon mu mel ni. Cheikh Abdoul Ahad
est-ce que xam nga ni ban nay tukki ku doon xalifam sëñ Bamba sa kër wuufu jumaa ji grâce Cheikh Abdoulaat tabax këri milliard boo jógee sa doom du fa fanaani koo bokkal bàyyi fay fanaani ci Cheikh Abdoulaat la jëkkee yàlla na ko yàlla fayal jërëjëf ak sa jërëjëf sëñ Abdoulaye Mbaye Pekh xam naa ni kon mbokk yi li ñu cërale woon ci waxtu day mel ni jeex na te sang bi dafa am fu mu war a jaari ziyaar waaw dëgg la waaye nag sëñ Cheikhouna jaral na ma lépp looy tàggatoo moom kenn li may tàggatoo mooy ñaanal ko sëñ Cheikhouna ab Cheikh Abdoulaat yàlla na ko fi yàlla bay yàlla may ko wér yàlla may ko wérle ba li mu bëgg a liggéeyal bàyyam ak maamam mu def ko jërëjëf ak sa jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax